Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad moo ko dimbali gindi ko yar ko tàggat ko moom yéen ngeen ànd ko ba ubbi boppam ba mu xam fi mu jëm ak fi muy teg tànk ba loola leer ci boppam ba dara mënu ko fëgg yàlla dimbali ko ci wax kon moom borom dimbali ndax ku gàddaay say bokk bàyyi adduna soxla la nga bàyyi lépp jamono soxla la nga bàyyi lépp gàddaay lépp ci Sëriñ Tuubaa loolu nag Sëriñ Tuubaa fay na ko ci lu bare bare ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek laq na sa ngërëm Cheikh Abdoul Ahad ñii ma doon wax nga xam ne yàlla def ne seen daara ji ci nekkam la sosoo woon mu joxe woon tur wi mu joxe woon ndigal yi ci nekkam seereeloon na ko ne ko al muridu sadiq lettre bu mu bindoon sëñ bu say limaan ci ay yitte yu mu ko doon wax ci moom ne ko al muridu sadiq kon loolu doon sax dem na ba seere ko Pastef kon loolu suñ seere si amatu ci solo la am solo mooy seere ga ko doom Sëriñ Tuubaa seere ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad moo leen digaloon ni leen fu Sëriñ Tuubaa xëyee fu ne na ngeen fa gonte fu mu gonte foo na ngeen fa xëyee na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee woon ñoom de topp nañ ko topp ngeen ko ba gisul leen ci dara ndax damay wax ne képp ku leen di sikkal da caa bàyyiwul xel ndax ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa kat yéeneen koy taxawaay boo xam ne kenn mënu ko weesu wala kenn fekku leen ci loolu la ndimbal la ndax daayira yi bari na fi waaye yéen seen yitte yëpp mooy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa boolewu leen ko dara du leen ko jaawale dara loolu nag mooy ndax moo leen taxaw na jóg kon nag yoon woowee nga xam ne kër ga ko Sëriñ Saaliw doon jëndoo ci France yooyu yëpp xam ngeen ne manees na ne bokkutoon ci liggéeyam ndax moom ko ab liggéeyam sarse wu na ba fees ba dara day mel ne xajalaat ci dara sax mënutoo nekk waaye lu mu jëlee lu agsi rek sëñ bi dénk ko ndax loolu nag la ko waral mooy lu mu ko dénk dana ñoŋ te dana sàmm te lam ci bëgg dana ko ci am kon nag yéen na ngeen xam ne da ngeen di àll Sëriñ Tuubaa ginnaaw Sëriñ Saaliw itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw dégg ngeen la mu ko seere loon la mu waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu koy seere bu géttu gay ne woon fee nga jàppaloo ci benn dalaa dem jëli ko foofu la positif ak doogu yam te waxu ko rek yam ci waaye da koo jëf man mi dund ak moom diggante fukki at ak ñett yii ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci xilaaf ak Cheikh Sidi Muxtaar daan na ko seeral di wax ne ñoom de li ma gën a yéem ci seen mbir mooy def lu baax sax yomb na waaye sax giñ ci sax ak way giñ ci way nga xam dara mënu koo soppi dara mënu leen wëlbateel jaaxal dama kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha seen digg moom mbirum Sëriñ Tuubaa la ndax moom li muy wax nee na da ngeen a jug rek xelam dal ci yéen mu am yaqin ci yéen ànd ak yéen ba nëgëni te dara mosu ko soppi waxtu nekk yéen ñaar moom booba nekkagul Cheikh Mouhamadou Bachir nekkagul Sëriñ Tuubaa kon seen digg moom du démb tey la du tey démb la woon te waxtu nekk itam lépp lu ko itteel wala lépp loo xam ne ñor na ko danaan bu ma ko waxee aatu la ma ci bëgg dinaa ko tam loolu muy su ko kon moom suñu aatu day borom tawfeex kon yàlla suñu borom dolli ay leeram rek te wóor na ma ne itam fa mu nekk moo fa gënal fii ndax jël na léppam jox ko Sëriñ Tuubaa ba fàtte ak njabootam fàtte léppam xam ne àll la Sëriñ Tuubaa la yitteem jëpp mooy lu Sëriñ Tuubaa ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa ma sa bëgg amatu ci xalaat te lii fëkkaati bari na ci àdduna lii fëkkaati bari na ndax ku jug jëm ci lu baax ku ne am na lu jug ngir bëgg laa gàllankoor waaye yéen yàlla dimbali na leen ba ngeen gàddaayee ñëw fii bàyyi àdduna xam ko lool ba ñu ne ci àdduna gënuñ leen ko xam ngeen xam ko niñ ko xamee wala ngeen raw leen ca waaye ngeen dëddu lépp ku leen seen xam ne murid saadix ak buy dox ku leen fekk fii itam xam ne fekk na fi taalibe Sëriñ Tuubaa
dama ko daa wax suñu aatu li ma gën a yéem ci moom saa soo masaan agsi bett ko ndax léeg-léeg mooy ñëw sax du ma yëglu waaye bu agsi yaa ngi ko fekk ci xasida yaa ngi ko fekk ci sànc ba yaa ngi ko fekk ci biir liggéey bi nga xam moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ne nelaw guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbi say njaarim lañ ko xam moom loolu la doon dund xaal boobee murid yi nekkoon moom la doon dund bëgg ñëpp ne fa yàlla defal na ko ci tawfeex nag ndax tawfeex ji mu ko ci defal mooy waxuma li lii mu fi bàyyi waaye ñi jaar ca daara ji ba defaroo fi ba defar yeneen daara ba ay mbooloo defarwaat ci loolu kenn xamutu yaa ba ji fu mu toll kon moom boroom tawfeex la kon ñi koy ñaanal bu baax a baax tey koy fàttali ko di ci aw mu yëg-yëg ngir xam ne ki ñàkk ku réy la ci yoon murid ndax ku jëloon léppam jox ko Sëriñ Tuubaa la te gisalu ca dara ak bëggam yëpp mooy ndamul Sëriñ Tuubaa ak bëggam yëpp mooy yëkkatiku yoon ak bëggam yëpp mooy nit ñi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa te dara mosu ko ci fekk yéen yàlla dimbali na leen ba ngeen ñëwee gàddaay ba na gën kenn mosu leen dégg ci mbirum àdduna ay daje ngeen fekk ñetti président ci biir réew mi kenn mosu cee dégg seen xalaat wala seen position te kenn ëpp leen xalaat ci réew mi loolu ndimbal la kon yéen amu leen soxla ci àdduna Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg li leen tax a jóg mooy xool ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa bëgg-bëggam ak yitteem ak luy yëkkati yoon wi ak luy sàmm mbirum Sëriñ Tuubaa ak luy ñoŋal yoon wi kon nag li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di tudde yéen soldaari yoon murid ngeen bu yàggoon am na xalaat yu rëy yu mu doon xalaat ci biir yoon wi ba mu agsee ci yéen dana ñoom ay soldaar la ñoom ñooy soldaari yoon wi loolee nag kon na ngeen xam ne am ngeen sasu rëy rëy kon sëriñ bi moom keroog bi nga xam ne sëriñ Aatu bàyyi ko na fi juróom-ñetti waxtu ci suba la fi bëggoon a xëy ànd ko yéen bu guddi waaye ni jamono toll moo tax sax mu bàyyi ba fukki waxtoo ñaar mu door a ñëw waaye juróom-ñetti waxtu ba mu ko déggee amatul jàmm te nee na lam ci jublu mooy ànd ak yéen wétti leen dalal seenum xel kon na seenum xel dal bu baax a baax te ngeen rafet jot te xam ne seen liggéey bii liggéeyu Sëriñ Tuubaa la moomu leen ko Sëriñ Tuubaa ko moom am ngeen dimbal nag ndax Sëriñ Tuubaa mooy tànn ka ko soog mu liggéey loolu te Cheikh Abdou Lahad Mbacké daana wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ca am solo mooy fasoo gi waaye na muy fexee ba mu am Sëriñ Tuubaa noppi na ci kon yéen itam lii ngeen sosoon te ànd ko si yaatu taxawal ko mu agsi fii mu bàyyi ko fa tey ngeen ëpp sas kat ndax moom daa doo jàmbaar joo xam ne kum ne ci sa kanam boo bëggut a doxee da nga dox ndax daa doxloo ñëpp ndax day yemale ànd saa yow mu tàggu yow kon nag bu demee ba bàyyi ko fi bàyyi leen ginnaaw na ngeen xam ne am ngeenu sas fi mooy fa mu ko bëggoon a jëme ci xalaatam ngeen àndoon ko moom ngeen gën caa góorgóorlu ba li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax keroog na liggéey bi gën a yëkkati ko li gën a kawe waaye bu mu laal suuf mu ko loolu nag rafet nañ ci njort ndax dañ leen ko fàggul Serigne Touba leen ko fàggul njabootu Serigne Touba gi fi nekkoon fàggul leen ko ba agsi fii kon sëñ Yuusu dégg ngeen li Serigne Mountakha wax keroog ci yow loola soxlawut seen nee na fu ma gisee sëñ Aatu sama xel dem ci sëñ Yuusu fu ma gisee sëñ Yuusu sama xel dem ci sëñ Aatu noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee noonu la demee ci ñun ñii képp ku la séen rek xelam dem ci jëmmam te it wax naa la ko démb da ngay ànd ak moom ci biir ànd ak moom ci biti ànd nga moom ci sa jëmm ànd ak moom ci sa xol ndax man mën naa ci seere ndax mosoo bëgg dara lu ko gàllankoor mosoo bëgg dara loo xam ne lu yàqu ci ab liggéey loola na kon na nga xam ne ba mu lay doyloo ak di leen doyloo yéen ñii ngeen seq liggéey ndax liggéey bi yéen a ko bokk yéen ñëpp li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax nag njiit mënta ñàkk ndax lislaam ko santaane ak julli ñëpp la ko suñu borom sant waaye bu ñu àggee ci waxtu julli faaw imaam am loolu mënta ñàkk ndegam yàlla def na nag ab daayira ku ne xam na ni baaxoo mboolooy àndandoo dajaloo tànn kenn ne kii lañ jiital ni mu demee woon ci yaatu
ba agsi ci yow mi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxañal la boppam kon loolu doonu la ndigalu Sëriñ Tuubaa waaye ñu xetal na ci yow ndax xam nañ la bu baax a baax ndax xam nañ sa dëggu xam sa posture xam sa engagement sa digg moom ndax lu ma sa duggat yéen a ko daa ànd te kenn mësulu caa jiitu kenn mësulu caa mën dama la daa tooñ sa waxtu ne fu ma la séen ngir xam sa dogu ak sa posture ak sa njàmbaar kon nag dañuy soññ daayira bi yëpp waa daara ji yëpp ñu gën a góorgóorlu rek fexe ba liggéey bii nga xam ne say aatu sumboon na ko ngeen ànd ko yéen ñëpp ba mu agsi fii liggéey bi na gën a bir di gën a jëm ci kaw di gën a yëkkatu ko di ëpp dogu di gën a am pëstéef ci jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa te xam ne kat moom de fam jëm ma nga noppalu ndax ku ko mas a xam ku ne xam ne ne waxtaan yi mu doon gën a mujj wax ak sëriñ bi maa ngi koy wax barki démb li ci ëpp jëmatuloon ci àdduna nañu bu ñu sëñ bi fàtte ëllëg dégg naa ko ci mbokk Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñi fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa itam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar ku ci ne teew naa ba tey mu wax la ko bu ma fàtte ëllëg moom kon xamoon naa ne mission bi jeex na te àdduna noonu rek la ñii day ñëw ne fi ba seen mission jeex ñu bàyyi ko ñeen ndax kenn saxu fi kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax sëriñ bi nag nee na meñ ci seen kanam ne ci seen ginnaaw ne ci seen rajo ne ci seen càmmooñ lépp lu ngeen nekk mu ànd na ko yéen fas na yéen a gën leen a wéttali ndax loolu la façon ci seen digg moom naka jekk waaye xam na ne nag la ak Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibra Fall waneelu yoon ndax lëndëm gu gën a métti gi amoon kat moo am ndax ka daa gis ba gisatu googu lëndëm moo gën a métti ki mës a gis kon yéen itam da ngeen a nekkoon ak moom mu ne ci seen biir ngeen di ko wéttali ko di wéttali ko Sëriñ Tuubaa ngeen dem ba jëmmam gisatu leen ko kon nag Sëriñ Tuubaa ngeen di wéttali ko Sëriñ Tuubaa mi ngeen di wéttali ko nag lépp lu ngeen fu ngeen mas a àgg rek dooleem ak kattanam moo tax da ngeen xam ne seen jëf yi ndénkaanlu Sëriñ Tuubaa la ndénkaanlu Sëriñ Tuubaa rek la Sëriñ Mbàkke bu sooxoon ndénkaan loo xam ne loxoom ak bëtam du si jóg yomb naa tëye kon positif bi xam na ne mi ngi fi sëriñ bi xam na ko yaqinam itam am na ci yaakaar ci xam ne fa mu bëggoon a jëmi liggéey bi dara lu ci yàqu day gën a jëm kanam kon ñu ngi yemale foofu wax ji di ko ñaanal rek suñu borom gën a dolli ay leeram amiin te li mu fi bàyyi itam xolam di ci gën a sedd xelam di ci gën a dal te xam ne loolu rek moo ci am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh